asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen ñu béggaat baax ci weer bu sell bi di safar ñoo ngi jàngoo jumaa ju sell gu màgg gi féetoo bërëbu Serigne Saliou bi ànd ak waa soppee Serigne Saliou ak waa këram bi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne at bu ne dañ koy amal fii ci màggalu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne mooy édition 2025 xam naa nag duñu guddal suñu kàddu dañuy jox jëwriñ Mohamed rek moom mi nga xam ne mooy jëwriñu daara ji mu nuyoo su ko defee ñu wéyal suñu liggéey incha allah ak moom sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam salaatu wa salaam wa barakatuh barkib Serigne Saliou Mbacké mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax seen mbokkum taalibe Ahmed Mboup ñu koy wax Ahmed Sène moom Serigne Saliou Mbacké di jëwriñu soppay Serigne Saliou ak waa këram. liggéey bi lan mooy sabab bi ak tan ngeen ko waajee daal ak tamit yan jamono ngeen ko tàmbali. waaw bis ni ci weer wii ci 2018 août 2018 ci lañ ko tàmbali woon li ko waral nag mooy kenn ku ne xam na ni Serigne Saliou dafa xew ñëpp dañoo daw wuti ko ngir sàkk ngërëmam ak bëgg lu ko neex ñu ñëw fii ci barabam bi nga xam ni ku xool barabam bi adduna bi yëpp dañ ko fee wut si na nga xam ne noonu loon toggee ci ron xay ga dongo tribier yi wër ko di jàngi xasida yi soo xoolee barabam bi ni muy feesee dell ñu nag taamu dikk fii ci barab bi di seral ndox mu sedd mi di ko jox mbokki taalibe yi jaam yi fi dëkk loolu mooy jublu bi bii nag mooy kon 2018 lañ ko tàmbali ba ren 2025 nii noonu la tëdd. kon ñu xam ne kon 2018 ba 2025. yéen ngeen ci xidma gi nga xam ne mooy seral ndox di koy jox jaam yàlla yi nga xam ne ñu ngi jóge fu ay bërëb yi fasantikoo ñëw fii ci bërëb bu sell bi te mooy grande mosquée de Touba. ngir amal seen ziar ci xabru yeeg ak ni ko demee ku nekk ñëw sa kër Serigne. ñu bëggoon xam tamit liggéey bi moom nan ngeen koy waajee. waaw ni ñu koy waajee mooy dañuy def daara ji ngir nit tàbbi ci dañuy def adhésion 1200 francs 1200 francs yooyu moom la ñuy def weer wu nekk nga xam ne bu at mi dikkee màggal gi dikkee day nekk 14400 nga xam ne kenn ku nekk loolu la ñuy dajale ci koppar yooyu nag si la ñuy jëf lu mel nii di wàcce ndox mi seral ko di ko jox mbokku taalibe yi du tey it nag dinañ dem siyaare ji njabootuk Serigne Saliou bi loolu it dafa bokk ci biir waaw kenn ku si nekk nañ fa dem siyaare la lañ fa am ci mu tuut ñu bàyyi ko fa siyaare leen ko comme ni ñu koy waxee daara dafay am jëriñ ak topp jëriñ kii mooy jëriñ Ahmed Kanté di jëriñ ji kii di jëriñ Ibrahima Faye di topp jëriñ bi nga xam ni kenn ku si nekk ci ñoom da ngay coordonné ca bitim réew fu mel ni Amérique am na ku ñu fex jëriñ Babel Thiam nekk fa Italie am na jëriñ Moustapha Gaye ak ñu mel noonu bu ñu fi jegee nag kenn ku si nekk dinañ la fàttali li nga xam ne war nga koo joxe ci barkeelu yi teewut nag léeg-léeg nga gis koo xam ni am na yéene jëfal Serigne Saliou xëy na njortu ni ñun bu egsee ci ñun dinañ ñëw fii ci barabu Serigne Saliou bi seral ndox mi jox ko mbokk taalibe yi ba bërki démb rek am na nit koo xam ne mosuma ko gis daf maa ni ma xaymaal ma lu tolloog 500 paquet ñaata la ma wax ko mu yóbbante ma ko mu soxna suñu wax soxna Diba Saliou moom it def lu rafet waaw leen li ñu ma ci bëgg indi rek mooy dafa am jëwriñu soxna yi ñu ko ñu wax soxna Awa Mbow moo nekk ci di jëwriñu soxna yi soxna Khady Diouf di topp jëwriñam ñii nag mooy ñoom ñi nga xam ni dëggantaan ñoo téye liggéey boo xam ni man daanaka bu ma dikkee damay joxoñ rek soo gisee lii fi nekk gum yëpp ñoom la ñoom ñooy wàcce ndox mi ñooy seral ñooy def lépp ñoom it fii ci ak sa micro bi damay seere ni dëgg sant naa leen gërëm naa leen ci seen Pastef waaw mbooloo mi nag international la ndax dañuy wax soppal Serigne Saliou ak waa këram am na ñoo xam ni un peu partout dans le monde fu nekk nit nekk na fa waaw noonu lañ koy defee. ndax liggéey bi tamit comme ab mbokk taalibe bu jugoon fee rek bëgg ñëw tàbbi ci liggéey bi ànd ak yéen tamit ndax tamit duggin gi tamit nan lay yombee ci moom. waaw loolu dañ koy nangu ndax nit ku jógee fee am yéene liggéeyal Serigne Saliou njortu ko ci ñun dañ koy nangul waaye nag kër gu ne dafa am ay sart yi muy doxee dinañ la xamal ni la adhésion bi 1200 francs yi ngay joxe boo ko joxee ba nangu it ñu wax la sart yi nga xamee ni foofu noonu la ñuy doxee ndax dañoo bëgg rek yam ci Serigne Saliou bañ koo génn ci Serigne Saliou la ñuy wax ak njaboot gi bañ koo génn ak lu dara rëy rek moom ñu dañoo yem rek ci Serigne Saliou ak njabootam gi loolu nag balaa ngay dugg
boo joxee sa 1200 ba noppi dinañ la wax ni nii ak nii la ñu nangu ak nii ak nii la ñu nanguwul moom daal la tëdd bokk na ci li nga xam ni kenn ku ne xam ne Serigne Saliou ni mu mel ci dongu tribu yi loolu dafay tax ba dañuy àkki ji ba di dem ci daaraam yi nga xam ne at mu nekk dañuy jël benn daara lu mel ni jamono yi rek dem nañ daaree got fekk fa son Safir Fall moom it mu koy ñaanal mu yàgg fi loolu ci ànd ak wér def ñëw ay yëre donga yóbbu ko fa siyaare fa am na at yoo xam ne dem nañu daara njurul ak yu mel noonu ñun daal foofu lañ nekk xool li nga xam ni njot nañ buñ ci nekkee Serigne Saliou bëgg te dara weetu lu dul alxuraan ji xasida ji ak dongu tribu yi kon mën nañ wax ne liggéey bi nga xam ne moom nga ñu amal fii ci jumaay Tuubaa gi yemut rek ci seeral ndox da ngeen dem ba ci daari Serigne Saliou yi yéen daal lépp loo xam ne ne Serigne Saliou tegoon na ci loxo rek yéen yëngeen ca waaw ginnaaw lii nga xam ne dañ koy def at mu nekk ci màggal di ñëw fii bokk na ci événement yi ñuy def mooy siyaar bi ñuy def at mu ne ñu dem siyaar ci njabootu Serigne bi bokk na ci xelkom gi nag sunu sang ba Serigne Moussa Mbacke moom Serigne Saliou daf ñoo joxoon ndigal at mu nekk ñuy ànd ak waa këram ku mel ni soxna ma ci di dem fële daaru Marnaan 12 loolu it bokk na ci programme bi ak siyaar général yi ñuy def at mu nekk ak lii daal mooy programme mu daara ci loolu lañ nekk bëgguñu koo génn foofu rek lañu yem képp koo xam ne am na yéene jëfal Serigne Saliou ci loo xam ni dañuy yem rek ci moom nag ñu ngi lay woo di la tàllal loxo ñu ànd liggéey Serigne Saliou comme ni ñu ko waxee. mbooloo mi tamit noppi neen ngir ñëw ci liggéey bi ànd ci seral ndox mi di koy jox jaamu Serigne Touba yi nga xam ne ñoo ñëw ci santale gi nga xam ne woo nañ ko ñu santale ko suñu borom. waaw noonu lañ koy defee ndax xam nga dafa am ñu njëkk a ñëw ñooy réceptionné bagage yi defar yëf yi waaye bu subaa incha allah mbooloom yëpp kenn ku nekk da ngay ñëw fii ci barab bi ligne bi nga xam ni soxna ya fay nekkee am soxna yu fa nekk di leen jox ñu nekk ci góor ña am ñu leen jox ak yeneen yoo xam ne dañ yeneen xeetu gande yoo xam ne dinañ ci bokkaale yoo xam ni ci kopparu daara bi lay jóge léegi-léegi nit jóge fa la indi ay jëfam bëgg ci jëfal Serigne Saliou njot suñu buñ ko joxee ñun dina fa egg mu indi ko fii waaw. kon sa kàddu yu mujj yi ngay soññ ak tamit ñaax gi nga xam ne moom ngay ñaax ñi nga xam ne moom nga ànd ci liggéey bi. waaw loolu li ci njëkk damay sant njabootu Serigne Saliou loolu nag kon dama ci njëkkee sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tam di wér di ko ñaanal rakam yëpp di sant it ñi nga xam ni dama ànd ak ñoom ci liggéey bi muy ñoo xam ni dëgg-dëgg jàppale nañ ma ci nga xam ni day dem ba nga xam ni sax daanaka lu ci bëree bëri ñoom ñooy doxal kon loolu it dama ciy sant bu baax a baax di wax rek mbokki taalibe yi waa àdduna bi ñun dañoo woote ci Serigne Saliou njort ni fii nga xam ne ñu ngi fi tegu lañ ñuy jox ci koppar ñu ngi koy jëf mu jëm fa neex Serigne Saliou kon daal ñu ngi woo ñëpp ñu ànd liggéeyal Serigne Saliou noonu la demee di sant bu baax a baax di ñaan yàlla nañ ci moom dafal tawfeex ñu fekke ko ndëgën déwén suñ ko fekkee ñëpp tal ko barke Serigne Saliou Mbacke kon foofu la ñuy yem ak yéen rek ba ëllëg incha allah jërë ngeen jëf.